asalaamaaleykum mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ak képp ki nga xam ne rek yaa ngi safoo Chez Bilo wala bernde ñu leen di wax dal leen ak jàmm si seen si Chez Bilo tey nag liñ leen di defal mooy nekk toujours si série kiiwu Ramadan yi préparatifu Ramadan bi nga xam ni moom la ñuy waajal incha allah tey nag ñu ngi indi li ñuy wax samosa nag xeetu fataaya la boo xamante ni différence bi peut-être mooy assaisonnement yi nga xam ne moom lañ siy def ak aussi li nga xamante ni moom la ñuy def ci biir mais nañ ko wax rek suñu beneen genre fataaya rek donc sans plus tarder dinañ def ñaari façon yoo xamante ni benn bi boo xam ne farine lay jël pour ñi nga xam ni ñoom farine tànte na leen am na beneen bi nga xamante ni ñi nga xam ne duñu utiliser farine te nga xam ne dañu am gluten intolérance ñooñu par exemple mun nañu utiliser farine de coco wala poudre d'amande wala aussi farine boo xamante ni c'est fait à base de flocons d'avoine boo nga xam ne dañ ko wal donc ñu sans plus tarder rek ñu ñëw wax leen li siy dem dañuy commencer par farine bi si boppam. voilà gis ngeen comme li ma leen waxoon sànq rek damay commencer par farine bi boobu moo gën a kii mooy gën a gaaw ak aussi moo xaw a ëpp tuuti quantité donc fi mu nekk nii benn kopp ak genn wàll laa jël bu farine muy kopp yi ma tàmm di mesurer rek moom mooy nekk environ 350 grammes la nekk nii gis nga dama ko teg ci kaw kii bi balance bi fi mu nekk nii mu jox ma 350 grammes gis ngeen 350 grammes donc mu nekk kopp ak genn wàll mooy measuring cup kopp yi ñuy utiliser bu fekkee métrique u États-Unis la muy a cup and a half noonu donc lii pâte bu simple la te gaaw li ñuy def mooy damay daal di jël gis nga diw lu la neexee nga def beurre wala nga def yaay xool lu la neex man diw laay jël nii donc lii huile d'olive bu léger bi la moom laay utiliser des fois su ma neexee ma jël huile de coco wala huile d'avocat boo jëlee nag huile d'olive bu extra virgin mooy bu fort bi boobu day xaw a weexal sa pâte tuuti donc li may def mooy damay daal di jël bala may commencer parce que tey jii pâte bi bu spécial laay defar dama siy dolli benn assaisonnement boo xamante ni épice la daal boo xam ni ñu ngi koy wax ajwain seeds donc boo ko amulee mun nga jël par exemple nga dëbb sa poobar pas ba mu mokk rumbax mais ba mu toj nii tuuti rek nga daal di ko siy def pour jox ko plus de goût su fekkee loolu yëpp bëggoo ko mun nga omettre loolu yëpp daal di bàyyi pâte bi def pâte diw ak ndox jeex na tàkk ak xorom donc kaaru kuddu bu ndaw laay jël def ko gis nga lu ndaw a ndaw lay doon gis ngeen ko nu muy nekk nii di réer ak a feeñ loolu rek lañ ci soxla parce que dafa am benn genre goût boo xam ne day mel ni comme doomu coriandre nu muy mel boo ko jëlee nga toj ko même goût boobu lay am soo amulee ajwain mun nga jël coriandre nga dab kii ko doom bi nga tojate ko wala poobar comme ni ma ko waxee sànq wala nga bàyyi. ñu jël sel aussi selon votre goût man maa ngi nii def genn wàllu kudd bu ndaw mélanger yépp ba pare ma daal di jël sama même kudd bi benn ñaar ñett voilà gis ngeen léegi dama koy daal di mélanger consistance bi ma soxla mooy mu mel ni comme nga jël ndox tey ji tuuti ndox rek daal di koy tooyal ci suuf noonu comme noonu rek mun naa dolliwaat encore benn muy en tout et pour tout 4 cuillères à soupe d'huile moom diw ñeenti kuddu yu mag laa ci def gis nga defuma ci bicarbonate defuma ci levure chimique defuma ci dara lii kii pâte bu simple la gis nga buñ defee nii daal di jël suñu ndox dañuy jël ndox bu ndugg léegi di ngeen nànd loolu ndox bu ndugg bi c'est pour que pâte bi su ma koy dër muy bañ di dellu yu ëpp yooyu bismillah donc ma commencé def par demi verre d'eau loolu laay commencé parce que xaw ma
pat bi humidité bi fii nu mu mel tey moo tax gis nga ma dolliwaat encore tuuti rek xam naa ni en tout et pour tout benn kopp ndox laay def voilà donc li ñu wax rek benn kopp ndox lañu jëlal yéen tamit mi ngi dépendre si yéen dee leen commencer tuuti après au fur et à mesure ngeen di dem ngeen di dolli parce que boo ñëwee rek def benn kopp ndox bi yëpp rek te mu tooy sa loxo gis nga tey sama kii bi plan de travail bi da nga koy fomp ba mu set soo ko amul nga jël comme foo amee rek fooy dër table wala lu mu munti doon donc dama ko wàccee pour mun ko dër rapidement du doon dër yu metti yooyu moom tuuti rek ngay def mu jaxasoo daal di def aussi tuuti ail ñu jël suñu épice bi ñu defoon ci kii ba nu mu tudd ci bi nga xamante ni moom lañu def ak farine moom tamit def ci tuuti rek bu duñ ci def lu bari bala muy ëpp gis nga moom tamit quart bi sax dama koy wàññi tuuti voilà nga daal di mélanger mun naa ko génnee comme ça ngeen gis sax nu muy mel bu baax gis nga moom dafa différent ak beneen pâte bi gis nga voilà léegi pâte bi nag moom c'est impératif nga bàyyi ko mu reposer carrément parce que soo ko defulee rek boo koy dër muy coller ci kaw kii bi parce que léegi am ngeen une idée bu ñuy travailler ak pâte bi naka la mel ki nga xam ne moom dafa utiliser woon par exemple flocon d'amande bi nga xamante ni daf ko def poudre ak aussi daal di koy mélanger bu la neexee ak son d'amande bi tuuti nga xam ne daf koy jox beneen texture kooku du aajo muy utiliser parce que yooyu comme farine rek lay mel anyway donc moom day ñëw rek def ko comme bu doon defar bu farine bi ni mu koy defee noonu rek la koy def gis nga léegi moom tamit dama si koy def ci papier en attendant ñoom pâte yi di reposer wu ñu commencer daal di entamer togg kii bi nga xam ni farce bi nga xam ni moom la ñuy def ci biir samosa yi donc ñu ñëwaat ak yéen. li ma leen waxoon sànq ñaari kii laay defar samosa yoo xam ne bokkuñu ñu am aussi ñaari farce yoo xam ne ñooy dem ci biir muy filling bi léegi benn bi day nekk végétarien bi nga xamante ni par exemple du am ndawal du am lenn ak boo xam ne day am ndawal aussi ku nekk ndawal bi nga am. donc xàmmee ngeen yii nii moom lañ defaroon ba daal di koy congeler gis nga li ma leen waxoon rek dama koy daal di jël li ma ci soxla directement congélateur ci cin gis nga mu ñëw directement soble bi tam idem damay jël li ma ci soxla gis ngeen nu muy mel soo ko congelé nii rek lay def ma daal di jël su ma paree nii rek li ma dama koy delloo gaaw bu fekkee utiliser wu ma ko gis nga ma daal di yokk sama gaz bu baax a baax léegi daal di ñëw def tuuti diw tuuti rek laa siy def donc gis ngeen fii nii pomme de terre frite moo fi nekk ku nekk yaay xool naka nga koy daggeek yooyu donc bi nga xam ni c'est végétarien pomme de terre frite lay doon yi nga xam ne dañ ko def ay cubes yu ndaw après daal di koy booleek soble ak poivron nga gis ku nekk poivron bi nga am man yi ma daggoon yi noonu mooy bi nga xam ne am na 3 couleurs moom laa jël donc daal di koy def ñu commencé dès à présent def suñu ay épices donc curry laay jël curry bi nga xam ni saful du mild bi nga xam ni saful kaani moom laay jël ma def ko ki nga xam ne bëggul curry mun na ko omettre mais bii nii man dama siy bëgg a def curry gis nga su ma defee curry ma daal di jël sama curcumin def peut-être def ak tuuti kaani rek tuuti rek oignon en poudre tuuti ail en poudre kii laaj ak poobar bi ñu dëbboon bi voilà ma def si sama ingrédient bu secret muy laaj ak jinjeer bi nga xam ne dañ ko dëbb mélanger ko booy xool togg bi fi mu nekk nii li tax ma choisir épices yi nii
c'est parce que dama soxla togg loo xamante ni dafay nekk day wàññi inflammation ci temps koor gi maanaam comme par exemple nga lekk sa biir fees doo mun a digérer ak affaire yu demee ni ki noonu léegi da ngay jouer ci say épices loolu moo lay dimbali ba nga xamante ni boo lekkee du la sonal noonu daal donc moo tax ma choisir def ay kii jinjeer xam nga ñëpp xam nañu jinjeer nu mu mel ci digestion aussi anti-inflammatoire la nga xool tamit curcumin bi même chose la curry bi même chose lay def parce que dafa àndaale curcumin ak yeneen épices yu bari yoo xamante ni tamit anti-inflammatoire lañu def tuuti poobar def suñu levure nutritionnelle muy nutritional yeast soble bi jarul muy seey dañ koy sauter rek rapidement après mélanger moom bu demee ba xaw a lax tuuti rek ñu daal di siy def pomme de terre yi rek nga xam ne bii jeex na gis nga nu mu gaawee def tuuti sel ku mu neex mun nga def soble ak petit pois wala leneen lu la yooyu yaay xool mélange bu la neex nga def ko soo buggee omettre par exemple pomme de terre mun nga def aussi patate douce yooyu yëpp ay option la après da ngay ñam sa assaisonnement loo jara dolli nga dolli su fekkee yëpp baax na nga daal di fay sa gaz togg baa ngi nii jeex na tàkk bii nii gis ngeen bi pare na léegi dañ koy teg fële muy sedd le temps ñu commencé attaquer bi nga xam ni dafa am ndawal donc gis ngeen bu yàpp bi dañuy commencé nii man ku nekk mélange bi nga am ngay def ndawal bi nga am man bu mélange bu yàpp nag ak bu xar moom laa jël nii donc mu nekk viande hachée donc ma daal di ñëw gis nga ci même poêle bi rek commencé ko tas nii ba nga xam ne du nekk ay donj yu mag donc nañ ko tas lu ñu mun booy xool defuma ci benn matière grasse du diw du dara parce que xamaguma kii bi nu mu am ci contenu matière grasse kii bi ndawal li donc dañ koy bàyyi rek ba ci kanam tuuti après bu demee ba tas donc dinañu am une idée voilà gis ngeen fi mu nekk nii defar nañu kii bi mi ngi nii ndawal li su ma leen waxee ni ñor na rek du ngeen ko gëm mais pare na fi mu nekk nii ñor na léegi li ñuy def mooy gis ngeen graisse bi nekkoon ci biir donc on a bien fait ba nga xam ni dolliwuñu diw wala lenn léegi li ñuy def mooy dañuy commencer dugal épices yi ci biir donc fi mu nekk nii am naa fi laaj am fi curcumin comme ni ngeen ko gisee woon sànq rek ak tuuti kaani ak tuuti oignon en poudre ñu jël suñu laaj ak jinjeer bi nga xam ne dañ ko dëbb boole ko def ci ma daal di jël sama thym jël aussi sama basilic def ci daal di jël tuuti cannelle ma def ci gis nga ni may jouer ci kii ci épices yi li ma leen waxoon sànq rek bi ñuy defar bu végétarien yi dama jël épices yi nga xam ne dañu nekk anti-inflammatoire ma def ko ci sama togg nga xamante ni ci journée bi incha allah yow doo am ay méttitu biir rek ay problème mu indigestion même su fekkee da nga ko lekk heure dog aussi guddi gi du la téye pour di la jox ay problème de ventre problème gastrique daal donc fii ñu ngi yore li ñuy wax garam masala loolu benn genre épice la boo xamante ni dafa am li ñuy wax 5 épices 7 épices ak tuuti léeg-léeg ñu def ci tuuti tuuti curry voilà léeg-léeg ñu def ci tuuti curry donc c'est typiquement indien yi ñoo koy utiliser donc ñu daal di ko ciy def moom mooy jox généralement samosa yi benn goût bu distinct boo xamante ni moom ngay xàmmee samosa yi léegi ma daal di ci ñëw def sama sel ak sama levure alimentaire après daal di def tuuti poobar ñu daal di fay moom tamit bu ko defee bu seddee ñu daal di dagg suñu ay coriandre muy persil bu chinois bi dagg def ci gis nga moom pare na léegi li may def mooy damay pousse nii tuuti à côté daal di ñëw dolli def ci sama ay comment ça s'appelle ay poivron ak soble comme li ma leen waxoon rek heure bi nga ko soxlaa boobu nga koy daal di def
voilà gis ngeen suñu pâte baa ngi nii bi nga xam ne bu farine la gis ngeen nu mu mel bu reposé woo da nga koy laal rek mu lay topp fu nekk gis nga bu la neexee nga def farine ci kaw mbaa nga def tuuti diw man dama jël tuuti diw def ci kii bi surface bi ak ci kaw pâte bi aussi nga mel ni rek comme kuy defar rek pâtu fataaye booy xool. li tax ma préféré tey def tuuti diw c'est parce que yenn yi dama koy dugal ci kii bi ci four bi mais aussi bëgg a jox option aussi ki nga xamante ni bëggul amul four par exemple mun na saaf kiyam patam mais man damay bëgg bu koor gi jotee ñuy wàññi li ñuy saaf parce que loolu aussi dafay joxe inflammation loolu ci journée bi. gis nga su la neexee da ngay jël pâte bi def ko ay kii yu ndaw a ndaw ay cercle yu ndaw a ndaw mais loolu daf ñuy jëlal temps bu bare donc damay préférer dër lu quantité bu bare. gis ngeen buñ ko dëree ba mu xaw a fin tuuti nii rek ñu daal di commencer découper suñu ay cercle donc damay découper ay cercle bool bi rek laay jël mu servir ma de guide ñu defar suñu ay disque. gis ngeen pâte bi li des nii dama koy defaraat encore formé waat ci benn bool gis nga le temps may defar yi donc moom tamit bu ñu paree daal di koy dër. léegi normalement su ma doon defar samosa damay jël rek daal di koy tëj nii mais damay def bu xaw a spécial tuuti donc nga xamante ni comme li may wax rek chaque fois dañuy lekk ak suñu bët donc présentation dafa nekk clé ci man. léegi lii nii mu jox la beneen façon samosa damay diviser pâte bi en deux donc benn moitié bi ci laay def sama trait yi may def nii da nga koy dagg carrément ci rebord yi rek ngay bàyyi. gis nga moitié baa ngi nii léegi damay jël beneen côté bi nga xam ne dagguma ko ma rabattre ko ci kawam teg ko ci lal ko ci nii su ko defee ma am demi cercle nii gis nga nu muy def su ma defee nii daal di koy jël yépp noonu laa leen di def dinaa def boo xam ne kenn du ko dagg kenn du ko def dara comme ça ngeen am une idée nu muy mel su fekkee tayal nga def lii yépp. voilà gis nga bu ci nekk def naa ko nii gis ngeen dagg bi nekkul ba mu jeex tàkk dama bàyyi ci rebord yi dama ci bàyyi comme ça bu ko defee kii bi du xotteeku suñu loxo. léegi li may def mooy dama koy daldi tëj ñu commencé ko tëj bi nag moom dafay yomb parce que da ngay jël rek former sa triangle moo gën a gaaw fuuf. léegi su ma defee nii gis nga mu nekkal ma sama cône bi muy triangle bi yow di nga taxaw walla. li ngeen koy farcé nag bu mu bari parce que bu baree rek mooy loolu gis nga samosa nag buñ nee samosa il faut mu mun a toog maanaam da ngay def nii côté yi xëcc ko ndànk daal di koy teg bu toogee nii rek yow réussir nga sa samosa donc lii mooy forme normale bi. voilà beneen astuce bi nga xam ne bëgg naa ko indi muy maanaam ki nga xamante ni sawarul defar kii bi pâte bi ci boppam moom bu fekkee am nga pâte tortilla yi nga xamante ni su fekkee ni da nga ko jënd ci boutique bi walla nga defaral ko sa bopp yi nga xamante ni kenn togg ko donc pâte bi nay nekk nii rek ñu daal di koy dër def ko ay disque di ko jaay ci supermarché yi donc généralement grande surface boo dem dina fay am lu ci ëpp. léegi li ngay def mooy da ngay jël bu la neexee nga bàyyi ko mu ne lumb nii comme ni mu rëyee nii walla nga jël parce que bëggoon naa leen wan bu ne lumb bi mais sama doom yi dañoo ubbi affaire yi ba côté rebord yi wow donc dama koy daldi rek dagg def ko demi cercle yii nii bu leen ko sànni mun ngeen ko saaf walla ngeen dugal ko ci four bi dagg ko comme nii mu jox la ay chips ni moom la ñuy defaree tortilla chips daal. donc loolu noonu tamit dina ci am njëriñ gis nga ma amaat disque bi nii donc ma wan leen dinaa defar ñaari façon ngeen gis ko gis nga ma ñëw bii moom il faut ma jéem a wut nuñ koy waxee ma tooyal def tuuti farine parce que kiiwul comme defaruma pâte bi moom dafay daldi taxaw daal xaw a wow tuuti donc ma dagg aussi
gis nga damay bàyyi toujours ci rebord yi loo xam ni dinaa ko mun a dajale gis nga su ma defee nii soit nga jël farine wala ndox gis nga ma daal di jël beneen côté bi nga xam ne kenn daggu ko ma teg ko ci kaw nii léegi ma formé waat sama triangle gis nga nii mais bi yoon fii laay def farine bi ci côté bi bismillah boo bëggul def farine nen aussi bu ñu bati gis nga ma jëlaat beneen bi teg ci kawam daal di koy bës gis ngeen su ma ko ci bësee rek mu daal di kolew gis nga comme bii nii débordé nii mun naa ko jël rek def sama farine teg ko ci mu kolewaat ko carrément donc moom aussi ma daal di jël sama stuffing gis nga bii moo gën a yomb boo koy jël di ko lem ay triangle boobu boo ko mënee yomb na mais su fekkee ni xaw na la sonal rek kii na mënoo ko daf lay xaw a sonal daal léegi ñu daal di jël aussi farine bi def ko ci rebord yi nii après tëj ci benn côté moitié bi rek lañ koy def bii moom moo gën a gaaw moo gën a gaaw fuuf mais ñaari pat yi moom boo defaralee sa bopp mooy dàq toujours à moins que yow nga defaroon sa bopp tortilla bi nga defaroon pat bi sa bopp boobu dina neex mais toujours gis nga ci côté esthétique gis ngeen waaw gis ngeen suñu pat bi nga xamante ni ñu ngi ko defee ak kiiwu coco farine de coco bi mi ngi nii farine de coco bi nag laaj nañ ñu nuñ koy defaree xam naa ne du ñàkk fan yi incha allah ñu def ko benn tuto bu ndaw rek parce que boobu yomb naa defar incha allah ñu def ko comme ça gars yi gis ko ki ko bëgg a def rek nga def ko léegi moom doo ko dër ci kaw plan de travail bi wala ci kaw bant parce que dafay kolewu donc soit da ngay jël mbuus wala nga jël papier sulfurisé man laa leen di gën a recommander nga jël ko foofu ngay dëree gis nga dër bi moom dërëm gaaw na pare na léegi li ñuy def mooy dañuy dagg cercle yi voilà gis ngeen defar nañ suñu ay disque ba pare donc li ñuy def rek mooy maanaam daal di siy def suñu kii bi stuffing bi mu nekk suñu farce bi jullit yi mbokk taalibe yi ak képp kuy safoo bernde gis ngeen seen samosa yaa ngi nii ñu defaroon bi nga xamante ni dañ ko def ay stripes mu nekkoon ay genre décoration yu mu àndal yi beneen bi nga xam ne dañ ko defoon mu xaw a jël forme bu carré mu ngi nii bi nga xam ne dañ ko def nag ak farine de coco moom moo nekk nii moom moo mel nii gis nga mu ngi rafet bay bëgg a dee macha allah donc fi mu nekk nii dama leen ko defal nii rek pour ngeen am une idée su la neexee à ce niveau mun nga ko saaf nii après dugal ko ci sa ziploc bag muy mbuus même bu fekkee mbuus yi ñuy jaayee crème yi pas crème glace comme Sénégal mbuusu glace yeeg yooyu boo amul ziploc mun nga utiliser loolu donc nga daal di koy dugal ci biir congélateur bi nga bàyyi ko nga xam ni saa boo ko soxlaa rek da nga koy génnee bu fekkee ni pour ndogu la mun nga ko génnee peut-être 1 heure avant wala su fekkee ni da nga ko saaf ba pare bu fekkee saafoo ko mun nga bàyyi ba nga xam ne yaa ngi commencé pour saaf rek daal di koy génnee nga xam ne day génne ci congélateur bi dugg directement ci sa diw wala ci biir four bi donc loolu lañ leen waxoon mun nga ko boole ak mayonnaise mun nga ko boole ak par exemple soo defee sa soupe boo xam ne c'est fait à base de légumes boo xam ne amul ndawal mun nga ko def loolu tamit xam naa dina leen ko indil incha allah donc mun nga ci boole bon mayonnaise bi ci koor gi moom dama koy xaw a éviter tuuti parce que comme li ma leen waxoon rek sànq dañuy bañ loo xamante ne dina leen sonnal ci journée bi wala mu xaw a mettiloo seen naafileek yooyu donc duñ def rek du dul jox leen dig daje ba beneen yoon ak yeneen recette ak meal prep yoo xam ne ñu ngi koy defar toujours nekk rek ci suñu lancé wu meal prep wu ramadan yi bi incha allah di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah